mbégte bu rëy rëy la ñu am et après autant d'années yi nga xamante ne ñu ngi nekkoon fii di liggéey mën a wan autorités yi ñu leen Sénégal gi nga xamante ne ñun bëgg nañ ko ñun ñu ngi ci nekk di ko tabax ñu ngi ci nekk di ko liggéey avec nos communautés ñu ngi nekk di ci liggéeyandoo dans la formation dans l'accompagnement mais aussi dans le partage ci loolu noonu la ñu nekk kontaan nañu trop tey jii ni bi autorités yi ñëwee gisee aussi seen bopp bon bërëb bi li ko tax a jóg mooy jëmmal suñu bopp ba pare donc jëmmal suñu bopp ci fànn wi nga xamante ne mooy ñun yaakaar nañu fii ñu nekk ni yàlla indi nañu fi ak ay ressources yu bëree bëri donc jël ressources yooyu noonu tabax ci suñu bopp loolu moom mooy li ci jiitu beneen bi ci des aussi daal di wane suñu bopp parce que tey effectivement doomu Gandiol day seetaan télé lu bëree bëri day déglu rajo lu bëree bëri mais du ci gis boppam léegi c'est important que ñun biir contenu boobu noonu ñu mën ci wane suñu bopp mais aussi ñu mën ci wane suñu bopp ci ñun niñ ko bëggee apporter des choses yi nga xamante ni ça peut apporter des solutions pour notre pays ñu apporter loolu noonu ci côté écologie ci côté nam tuddati yokkute jigéen ñi ci côté expertise de jeunes ci côté leadership de jeunes ñu inspiré ci le Sénégal à partir de nos propres villages tout en continuant à rester des gens de village parce que nous on est fiers d'être des gens de village mais à partir du village inspirer le Sénégal à partir du village wan ne mën nañu tabax li nga xamante ni bëgg nañ ko ak suñu propre expertise dans la formation dans l'accompagnement mais aussi dans la recherche mais aussi tabax bi ngay gis nii en grande partie ay jigéen ñoom ñoo ko tabax mais aussi dans l'artisanat kii toogukaay yi nii seize yi soudure bi menuiserie bi jigéen ñi ñu ngi ci nekk di liggéey donc yooyu noonu yëpp mu nekk lu nga xamante ni c'est ce qu'on essaie d'apporter en premier à notre localité et à partir de notre localité voire partout dans le Sénégal. fii centre bi nii li nga fiy gis yëpp daanaka ñun ñoo ko defaral suñu bopp tabax yi nga gis ñuy tabax yëpp ban lañ koy tabaxee ak ñax ak kii nam traité ban ak ñax ak coquillage moom la ñuy utiliser pour daal def tabax yi nga xamante ni moom la ñu war a tabax. dama ñëw tey fii Gandiol li olof di wax suñu yaram dafa daw dañu ñëw gis jigéen ñi taxawaay bi ñu am ak pas-pas bi di defar fii ay loo xamante ne mënuñ ko woon xalaat suñu gisee ne que loolu ay xale ñoo ko fi def yoo xam ne dañoo tukki woon ñibbisi xalaatuñu tabax immeuble xalaatuñu jënd ay oto yu dul jeex mais dañu xalaat nu ñuy defaraate seen dëkk nan la ñuy àndee ak seen i njaboot ànd ak seen i frère jàngal leen ba pare tey ñoom ñu mun a defar dëkk bi nii. lii initiative la boo xam ne dañ ko war a yaatal warul yem fii war nañ jàngat bi ñu fiy def ñu mën ba jàngatal ko ñeneen muy yaatu ba kuy sénégalais di jeune sénégalais xam ne tekki fii lu mën a nekk la te lu mënoo tekki lu dul nga gëm sa bopp ba pare am formation. encore une fois Mamadou ñu ngi lay remercier di la encourager di la wax ne que à nos côtés incha allah dinañ seet nu ñu mën a liggéeyee ba lii ñu mën ko yaatal ba ñëpp mën cee jot parce que loolu moom mooy defe naa sa objectif mooy objectif président de la République Macky Sall te incha allah loolu dinañ ko dox. waaw maanaam ñun suñu approche c'est une approche nationale maanaam dañuy seet nan la ñuy def ba fépp ci biir Sénégal ku ci ne fa nga ne nan ngay mën a liggéey ci liggéey nga am ci njëriñ nañu leen jàppale ci ay équipement incha allah dinañ waxtaan après ak Mamadou ak ñi fi nekk jàppale leen tam si formation ak savoir-faire parce que gis naa jigéen ñi macha allah ñi ngi liggéey bu am solo bu rafet sax waaye dama gis tam ci biir liggéey bi am na limite li ñuy wax contrainte am na loo xam ne gàllankoor la boo xam ne ci seen liggéey emballage bu xamante ne dafa tolloo ak méngoo ak qualité liggéey bi ñuy def amuñu ko parce que tey jii liggéey bi rafet na macha allah am na solo mais emballage bi des na war nañu travailler à accompagner leen pour ñu am ay emballage de qualité pour que normes yi ñu mën ko am pour que ñu mën ko exporter parce que su dul loolu dina rafet dina yëpp mais après mais dina am jafe-jafe kon yooyu yëpp muy ay formation muy ay équipement yoo xamante ne incha allah dinañ seet lu ñuy def pour accompagner leen si fii daal sachez que ñun on est à vos côtés et vous aussi vous serez à nos côtés pour que ñun lii ñu bëgg incha allah ñu mun ko def réaliser. Je suis très heureux, particulièrement heureux d'avoir trouvé une initiative citoyenne, communautaire de la sorte. D'autant que ce sont des jeunes qui étaient expatriés, qui sont revenus, qui ont ramené un savoir-faire et qui sont en train de le partager avec les populations.
Et c'est même en entendant les femmes, je suis particulièrement ému. Parce que cela montre que l'impact que ce travail a au niveau de la population. Je remercie donc son initiateur, M. Mamadou Dia, et l'ensemble des personnes qui l'ont accompagné, le chef de village également, pour qu'il puisse réussir ceci qui est extraordinaire. Cela va au-delà même de ce que je pensais avant de venir, et nous allons échanger et voir comment faire pour pouvoir non seulement l'accompagner, mais aussi essayer de pouvoir dupliquer ce genre d'initiative. Nous avons comme objectif d'accompagner ces jeunes par rapport à leur activité. On s'est rendu compte que par rapport à leur activité, il faut qu'on les accompagne un peu plus sur la formation aux normes, aux formations à la qualité et aux normes internationales, pour avoir certaines FRA, certains codes barres, c'est-à-dire des possibilités pour l'exporter leurs produits. Travailler également à améliorer leur emballage. Travailler également à améliorer d'autres obstacles qu'on a vus un peu ici, mais aussi s'inspirer de leur savoir-faire. S'inspirer de leur savoir-faire, c'est le savoir-faire qu'ils sont en train de mettre en place, ces maisons à partir de produits recyclés. Ce travail est un travail extraordinaire que nous devons également, nous allons nous atteler à les accompagner, mais aussi à les dupliquer pour que d'autres jeunes puissent s'inspirer de ce travail qui est extraordinaire et qui pourra être, je suis sûr, une ouverture pour le Sénégal, afin que le Sénégal et les jeunes Sénégalais se forment et se développent dans leur propre pays.